mooy suñu ay njiit ñoom ñoo ñu yor ci dëgg. parce que dëgg bi mooy lan dëgg bi mooy lan dëgg bi mooy lan. dëgg bi mooy buñ la jiitalee ci réew. da nga war a xam ne réew mi moomoo ko. waroo xool sa intérêt yow képp. da nga war a xool intérêt yu Sénégal. waaw loolu d'accord nañ si. waaw bu fekkee ni sëli si yaakaar dafa tax. kenn waxu la président. yow loo jàng. da nga war a dem liggéey ànd ak moom nga liggéey. mais xam nga boo demee. nga fexe ba ngir yàlla. li metti askan wi. nga koy wax. waa léegi maa ngi koy wax. ngeen di waxtaan. waa léegi 2012. waa léegi maa ngi koy wax. MC wax ci réew mi muy lu metti. li xew ci réew mi moment bi moo ko gën a pire. waa léegi d'accord léegi kaay ma leeral. wax léegi ci booy di jël gaal gi. waaw lan moo tax booy di jël gaal gi. non MC. parce que waa déglu yaakaar ci Sénégal. waaw voilà loolu la ñuy wax nii ci loolu la ñu nekk nii. xam nga lan moo tax yaakaar mooy suñu ay njiit ñoom ñoo ñu yor ci dëgg. parce que dëgg bi mooy lan dëgg bi mooy lan dëgg bi mooy lan. dëgg bi mooy buñ la jiitalee ci réew. da nga war a xam ne réew mi moomoo ko. waroo xool sa intérêt yow képp. da nga war a xool intérêt yu Sénégal. waaw loolu d'accord nañ si. bu fekkee ni sëli si yaakaar dafa tax. ñu jug di jëm ci gaal gi. ngir yàlla defal lu leen di gën a yaakaar loo wax. waaw loolu d'accord nañ